affect ak BBM daal affect ak BBM seen mbégte seen suñu yitte. Basir mi mara kenn ka moo jur Seynabou Mbaye kenn ko jur Fatou Mbaye jële mi jur jaal mi la jur kon xamoon li fi indi foog naa bu fekkee sëtëb Fafa Gaye dafa yéeme daal dafa daw yaram Fafa Gaye ku ne xam na ne mooy nijaayu Seynabou Mbaye mi jur waaye jur si Ahmadou Bamba mii sama jëriñ man di taal bi sax moo jibel nag moom nga xam ne Fafa Gaye bi muy génn jam bi gannaaw ba sëriñ bi tàggoo moom ca mbéy ndaxaat di sañ si daal mi nam daf ko ne ndokk yàlla sëriñ yu sa yow la ma yàlla boo yaay sama lépp alaaji Murawa mooy sama doomu ndey damaa bëgg nga jox ma ndigal ma ànd ak fero yi yaakaar naa am dalaay am na àll ma de fekki ko fa yaakaar naa jur ko dana fa xaj ci ko sama baay doo ko jox ndigal mu fekk si alaaji Murawa la xawa waaye Fafa Gaye mii maam yi sëriñ bii tey jur bàcc mbay léppam sëriñ yu sa sekk la léppam nag léppam sëriñ yu sekk léppam kon su bëggee xam lu jëm ci bis bi dafay may neex moo tax ba foofu bi ngeen ànd ak sama doom sama taw sëriñ yu say ñëw fi nga xam ne moom sëriñ bi lañ ko tuddee kii di sëriñ Saliou borom jamono ngay Mouhamadul Amin may Mourou Moustapha kon tabarkalla waxtaan yoo xam naa daal ko weyoon foofu sax xaw a doy xam ne ni sëriñ yu sa amul dara lu rab lu bees rek sa borom bindi la ko jox ndax loolu moo nekkoon ci xol bi Alaaji Laay kon ma emaleegum foofu daal waaye nuyoo bi moom rek dafa ma daale waaye bi ngeen ma nuyoo daal ànd yéen ñett ñi ñëw damaa daal booba rek laa daal yegg man waaye tabarkalla sekkaali sekk waaw kay jërëjëf sëriñ Mamadou Moustapha léegi kon ñu bëggoon a xam sunu wayjuru tedd sunu maam bu tedd boobu di Sërif Younous Seck buñ doon la laaj Sërif Younous Seck mooy kan am dañ lay laaj Sërif Younous Seck moom mooy kan Sëriñ Younous soo ko dee laaj nga xam ne li ci mën dégg ci saayir mooy doomi Cheikh Seydina Aliou ak Fatou Aminata Anta Fatou Aminata Anta nag kenn la ci bu fekkoon sëriñ bi yoru ko ci kër bi jigéen la ci Cheikh Seydina Aliou war na ko may njëkk Ibrahima Marama ko jur dëkk Paate nga xam ne mooy dëyu Paate moom Sërif Younous Seck moom waaye Seydina Aliou mi ko jur foo digg sukka mooy baay maam foo digg sukka nag su leen umpee Aliou la tudd Aliou maanaam Seydina Aliou gërëm gu yàlla gërëm foo digg sukka ak yaakaar ji mu am ci doomam jooju maam Yaasin booy jur ko bi mu ñëwee jamono la xam ne dana mën a fay bor ba ndax moom xaadir la woon moom foo digg sukka Aliou foo digg la tudd Aliou foo digg ji ko jëndi mooy mag ñi dañuy leeral aw tur ci kaw bu fekkee borom xam-xam la man na alxuraan bi noppi ci ni mu ko war a mbanee man ko firi man ko bind am xam-xam su boobaa ko mooy foo dégg buy ca mbiimi yi nag suñ maami mbiimi yi nga ne carno loolu moo indi foo dégg ji ba ànd yu jëréer moo tax bëgg a dekkal tur bi nag di Seydina Aliou génnee feeñee jamono ci muy mu ne kon Aliou laa ko tuddee waaye muy Seydina Aliou maa ngi la ci jub ndax moom lañ ko tuddoon moom Sëriñ Younous moomu nag maamoon xoroja mooy maamam foo di ko sukka mooy maamam waaye maamoon xoroja mooy maamaatam Abdourahman moo ci topp ba noppi maamoor xaali topp ca di ki nga xam ne tey moo tax ñu naan sekk xaali looloo ko waral maamoor ali moo waral sekk xaali ci fàtte gi wax naa la yaayam fii wax na baayam yaayam yi nit la woon ku baax ku ragal yàlla ku baax nit la woon ku bëgg Seex Seydina Aliou waaye ku wegoon sëriñ bi la ngir kilifa dañ koy weg muy bi mu ko soppee bu noppi daf koy weg moo tax mi am ci moom man ko ci amee ndax yëg nga ne ku ne xam ne ku am Sëriñ Younous ci kër am fa njool Fuuta Seex Alaaji Yaasin Sekk xam fa uli mbatu mi bàyyi alaaji yaay alaaji matu mbatu mi mu joxoon alaaji borom Bamba te da ko doon borom Bamba kii may lay jox suba la ko joxee noo koy def maa la yar de sama jikko nga yor mu ne ko naa la def ni ma la def mu ne ko naa la dénk ulimatu ndax moom de góor la te jàmm ko te yàlla la te bëgg naa ci moom lu baax mu jox ko Ablaye Ñoxote mu am ci Alaaji Modou Lamine am ci Sëriñ Daam ak ñam ci am ci ay soxna mu mel ni kon soxna soosu ama Seynabou mu di caatal Seynabou mi jur Sëriñ Yuusufa mii sa waajur wu góor kon xam nga kooku fa mu nekkoon yàqu ko ki ko jox xam ne ki mu ko joxoon mooy sëñ ñoo ñu la bokkal
rajo Laayeen sëriñ bi nag gane jamono ci 1904 ca Taïba nga xam ne li gën a am solo mooy fi mu fekkoon baayam nga xam ne boobu baayam yi gudd ay sëriñ ndax 1901 bi mu sañcee Taïba jëlee kër maar yi gannaaw njàng ma du ca xaj comme sëñ sama laaj mbirum sëñ Naaliw gannaaw bu mu jàngee ba ñibbisi delluwaat bari ñu dolliwaat xam-xam fekk jox ko sa maam Fatou Aminata Anta waaye mu bàyyi ko fi bàyyee ko magam ak lenn ci baayam ci kër maar yi demaat laxas jàngiwaat bi mu del saatee nag ba benn at boobay jeex dafa walbatiku 1901 nag ñëw sañ ci Taïba bi mu sañ ci Taïba nag Cheikh Mamadou bi moo fa jëkk gane jamono ak sa maam bu ñoo Fatou Noor nga xam ne mbokk ci sa maam yi sant si Fatou Noor si la tudd bi loolu weesee fa la am Cheikh Abdou Diam waaye nag ci biir loolu nag Taïba 1901 jooju muy wër nag moom di utab sëriñ nga xam ne luñ ci xamee rek sëñ Yuusa moo ñu ko nettali ñun képp kuy nettali itam li am solo nga ne sëñ Yuusa dégg naa ci ku sëñ Yuusa waxal ma ne ndax moom danaan gàmm sëñ Yuusa moom fu mu mos a toog ci balaa day gàmm bi loolu amee itam ci la sëñ bi di wër ba 1902 ja sëriñ Ba mbay ko ci géej gi dellusiwaat Sénégal bi mu dellusee Sénégal nag gën a jege xel gi gën a jege sëñ bi sonn nag lool nga xam ne nag léegi sëñ bi ko mënatul nelaw mun def dara nag waaye barab yi mu dem yëpp sëriñ bi nettali nañu ko wax naa ko fu ne ñu waxtaankat yi wax nañ ko ci barab yi muy wut sëriñ 1903 ji bi ñu ko jëlee nag yóbbu ko gànnaar moom sëriñ Yuusa ci yàlla dogal nag suñu Adramata Gueye fekk moom gisoon na sëriñ bi ci njaaree bi muy jël seet demagul bi mu ñëwee nag nuyu sëriñ bi moom sëñ Naaliw Sekk bi ko sëriñ bi gis yëpp xam ne Adramata Gueye mi am na yaa denc ci moom waaye am na lu mu laal lu mu tëq waaye mu laaj ko laaj nag borom xam-xam ne ko man dafa am ku may addi yëpp waaye dem naa ci ay sëriñ natt leen waaye bi ma leen nattee attanuñ sama mbir su doon sama mbirum bopp rek jar ma di sëriñ ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doy na bu sëriñ waaye damaa di ko nangu dogal koo xam ne te am mboolu ma yaakaar ëllëg moo xam ne damaa bëgg fu ma leen làq att naa seen mbir ëllëg sax yaakaaruma ëllëg ku leen di xettali yaakaar lu ma yàlla dénk ëllëg daa ko mën a xettali suñu borom dogal mu ne ko am na sëriñ bu ñu wax Muudu Mbàkke ñu tuddee ko góor gi Muudu Bamba mii ci Saalum tubaab bi yóbbu woon ko waaye dellusi woon na Njaaréem waaye temps yi ma di la ko wax tubaab bi yóbbaa na ko Gànnaar sëriñ bi ne ko kon dañoo toll ci jamono yoo xam ne dafa xatagum dangay xaar ba ñu waaj bu jaayee gerte yi waaj ma sàkk ñu ma àndal ci samay bokk ñu dem seeti ko loolu nag mooy dem ak sëñ bi muy 1903 jooju bu muy jeex ci ñeenti fan ci juróomi fan yi baraxlu ci la sëñ Tuubaa sëñ Naaliw laxas bagaasam nag ca Taïba uti sëriñ bi nag njaay xomaat bi ma demee Gànnaar ba ñëw nag la sëriñ bi ñëw jamono moom sëriñ Yuusu Sekk 1904 la sëriñ bi ñëw jamono ndax sëriñ bi juróom-ñaari at yam fa am sett ja ba mu ñëwee la ko sëriñ bi sargali ci ba mu ñëwee ci Lam Joor Fuuta sëriñ Naaliw yéen yoonam pertewul man naa yoonam dem sëriñ Naaliw wu ne ma wax la ka ci gën a jamono ba mu ñëwee la ko ci sëñ bi benn la ko sëñ Tuubaa benn wan ko ne ko ñëw ci man am na solo lii la ci yàlla fayee waaye comme sëriñ sa nga may laaj nag bi loolu amee nag bi mu ñëwee sëriñ bi mu ganee jamono sëriñ bi nag woo mag ñi bis bi dellu see am na fu yaatu ndax maam Fatou Aminata Anta dafa am doom muy bu jigéen moom la sëriñ bi taaloo ci Taïba mu tudd Aminata Anta yaay Fatou Aminata lañ ko la ko si yaay tuddee waaye bakkan bi dem mu metti sëriñ bi lool soxna Ramata Gueye bi nga xam ne mag la ci kër gi moo ma netti lii moom mu ne bi mu bi sëy yu si ñëwee di gane jamono ci guddi nag booba liir dafa jafe matt li ñuy xam waxtu seet doo guddee guddi la mu ne yaay jama soxnaa ko netti soxna jama soxna yaay sëñ Bassirou Seck nee na moo ko ne sëriñ Yuusa yónni ko mu dem ji maam Fatou tamit di ko tuddee ma surtout tudd sëriñ Yuusa yónni ko mu dem li ko tuddee mu ne ko li ko sabab Ramata mooy kere bi muy gën a jamono maam Fatou Kaane ñu di ko dimbale ba mu gën a jamono sëriñ Yuusa bi mu daanoo fi suuf jooyul dafa ne ren nii ñi daal di jël soxna si nanguñ ko wax na ko dafa faatu waaye dañuy jàpp ne ku faatu la nit ñi daal di dugg ci biir taxalal ko muy jaar nit ñu jël benn lu mel ni tenteng boobu moo am moom lañ ko dëppee pour sedd bi sàngu ca fañ ko bàyyi waaye jàpp ne ku faatu la waaye ñi muñ ko wax sëñ daal yu nag soxna Ramata nee na soxna jama soxna ne ko biñ toogee turi ñu dégg mu tulli moom lañ bàyyi xel mu tulli
ne mu xokk faatukaar yi ñu daw génn bi dikkee fekk sëñ bi di xool daal di tusli am lu génne ci bakkan yi ak saa nee nag ci lañ ko foofu nag doo ko jox faatu bi ne ko soo doom jàng dañoo foog ne dee na muy sëriñ yu sa nag loolu sax Alaaji Yaasin nee na man ñëwuma sëriñ yu sa loolu nag ba kenn muy génn jamono moom lay dundee su ko neexee dee su ko neexee dee moo tax Alaaji Yaasin man sëriñ yu sa ku ko yeb moo ko ndax nit la koo xam su meree doo ko xam te bu ko neexee dee bu ko neexee dee nga xam ne loolu rek dafa doy ci tegtale ne doomu aadama waxee dafay nekk ci jamono bu la neexee dee bu la neexee dekki te itam xaam yi xaw Alaaji Laay ak Serigne Saliou ak Moussa Roq mi nga jëloo sëñ moo jibel déedéet moom bu ngeen ñëwee soo amee lu may Serigne Saliou la ko jox maa mu jox ko Alaaji Laay waaye Moussa moom daa moo jibel di am loolu ma rul bindam mooy sa maam ji baax jooju di borom bay Ndakaar ñuy waajal bis ba la 26 janvier moom noonu daal lu dundee loolu doy ci tàmbali wa seekaar jëmm ji tedd di servir ndeysaan li ñu ci wax daw na yorom lool waaw léegi daal ñi dugg ci li nga xam ne mooy bisam bii di waaj ñëw xam ne moom jëmm ji tedd jooju di doomu Cheikh Seydina Alioune Seck ñi koy wax Sëriñ Yunus xam ne képp kuy njabootu Seydina Alioune xamal nga ko moo xam ngay rakkam wala ngay magam te képp koo xam ne njabootu Seydina Alioune la ci tegoon nga ko fenn moom am na fu mu la féete woon incha allah léegi kooku la ñuy waaj a dem ci bisam bi incha allah léegi ñu doon laaj bisu màggalu Mbaye Ndaxaar xam ne ñi koy dafa Sëriñ Yunus lan mooy sababu bis bi sababu bisu Cheikh Yunus Seck boobu gannaaw bu suñu borom defee mu liggéeyal sample 1904 ñëw jamono 1904 ba 1982 le 25 janvier de bisub talaata ca Banjul mu wàcc liggéey le 26 janvier da àllarba ci tàkkusaan ñu indi ko jébbal ko ay bokk jokk boobu daal salaam moo tax nag ñu bëgg a lëngale le 25 ji ak le 26 ji ndax le 25 ji néew ko këram da talaata fii la jullee fajar waaye bi mu demee Banjul ba julli tàkkusaan la wàcc liggéey ci benn bis bi nga xam ne bu dem dafa ne jarul dem ndax dem dikk rek laa gis nee na Moustapha ma ne ko Mbàkke ci maanaam man ak Cheikh Bamba mii nga xam ne moom la sëñ Mor jekkale bis bi ñoo ko defee Mbaye Ndaxaar nga xam ne Mbaye Ndaxaar ku ne dafa fekk si ci gaa yu baax yi mu liggéeyal fa yàlla ba mu nekk naaru góor mu ne sëñ Mor Jibel Cheikh Bamba Moustapha ngeen ñaanal ma waaye nag man de su ngeen génnee nii ba ma féex du ma yëg ma métti su di duggee ci bi laa yëg ma métti waaye waxtu ngeen génne lu ma bëgg a defal ko sa bopp sëñ Mor mu ne ko Seck mu ne ko su ngeen may ñaanal bu leen jàng alxuraan ndeke boo bëgg naa jàmm mu ne su ngeen may ñaanal julleen ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax man de jëmm laa jox ko jox sëriñ Mor Jibel loolu daal sëriñ laay sababu daal bisu xoote ga dafa mel ni mu ngi bay koy taalib bu buy jàng xasaay ndéegi li sëñ bëggoon xasaay ñëw may sëriñ bi dolliwaat ko sëñ bi jox ko digal na ko bis boobu nañ ko fat di ma ko màggalal ñi fa waxte di fa màggal mooy bis boobu Alaaji Laay xanaa di ñaan ñi fekkee ko te tal koral ku fa teew sa aajo faju ku bëgg a teewal mën naa tamit sa aajo faju waaw foofu daal moom mën nañ fee ma ko jërëjëf sëñ Youssou jërëjëf léegi xam naa Sëriñ Yunus Seck dégg naa ci wax kilifa gi doon ma jàngal di Cheikh Abdou Khader nee na benn suur la ko Sëriñ Yunus yónni bi mu ko yónnee xam naa mu dem ba ko dee guddi moom mi nga takk saret nekk ci yoon nee na bi mu demee ba jub benn dëkk am lu leen kar waaw bi mu leen karee moom mu dem bu dugg ci biir dëkk bi loolu wëriwaat dem ca gannaaw dëkk ba xaar ko léegi loolu ñëw ba génnaat dëkk bi loolu karaat nee na bi mu ñëwee ba yegsi dana tëll rek fekk Sëriñ Yunus toog ci digg kër bi toog ci di ko xaar waaw mu ñëw mu yegsi mu ne ko Abdou Khader de ba nga déparé ba léegi yow laa doon xaar ndax Sëriñ Yunus ku ne xam na ko dëgg la léegi ñu doon laaj Sëriñ Yunus nan la dem ak njabootu Seydina Alioune Seck gi ku ne xam na ne dégg naa ci ay wax am bëri na rakkam yoo xam ne am na seen dëkk yoo xam ne ba ñu koy taxawal métti woon na lool tàngoon na lool incha allah ci bëri rab bëri lépp Sëriñ Yunus gannaaw yàlla moo taxaw dëkk yooyu ba dëkk yooyu màgg bañ leen di coowee jamono bi tubaarkalla waaw ñu doon laajte kan mooy Sëriñ Yunus si diggante moom ak rakki ma yeeg wala ñi nga xam ne la bokk ak Seydina Alioune Seck tubaarkalla waaw loolu am na solo mu ngi ko jëkk a tàmbali bi nga xam ne sëriñ bi dafa génn jamono 1941 ci mois de avril bisu àllarba moom Cheikh Seydina Alioune ba làq jaam ni fekk ñu ngi ruuj bi ruuj mu pare ba nawet wàcc Alaaji Ablaay ñu waxate seen waajur woowu nga xam ne moo fi nekkoon doon taabil seen baay moo leen dajale ne dama bëggoon kenn ku ne uti sa barab bopp ndax barab bi ñëpp a ko bokk bi daal sawara bu ku ne mën a am sa barab bopp bu ñu fi dajee rek dana baax
ndax seen baykat yaatal la doon def ba tax na Gambie Sénégal fu ne ci biir Sénégal sañ dina fa dëkk ngir de yaatal ngir bu ëllëgee fuy dëkk sëñ bi nag ci xiiram gi nag ci la sàmpam dogal ku ne di sàkku ji dëkk yàlla dogal nag réew mi dafa bari rab te sëñ dafa wax ne am naa juróom fukki at xaamewuma jinne nit foofu sax dama ci potoxlu tuuti ñetti jëmm ñu ngi fi mu yow mu tedd mii di Alaaji Laay sa baay bu tedd bi sëñ Yuusufa dafa ma bëggoon am na lu ko yàlla daan wan ci man wallaay asib Yuusufa am na lu ko yàlla daan wan ci man daan toog benn bis mu ñëw gis ma ne ma dama bëggoon nga def nangama nangam bii de nangama nangam xew na waaye nangama tax def dal nangam dalu la wallaay loolu la seqal ak moom te surtout suñu jërbaat suñu yoon sekk la mu mel ne sëriñ bi itam keroog bi ñu fi en 1958 bi sëñ ci daal minam ci lañ fa indi sa waajur Alaaji Laayeen fekk Mouhamadul Amin mii sa magam faatu ci jalba taaru lool sa xelam maam bëgg a dem ni la tuddee ak sama bàjjal ay sët sëyna bu sekk mu des sa baay rek nag doom na xaw a jafe ndax lu sa maam rek lay dem ci la ñu jël nag ci la sa maam jël Yuusufa sëñ Cheikh Matar jël sëriñ Basiru Cissé yaa may dégg sëriñ Samba Kumba cappakala jël Alaaji Keba si doomam kenn ku ne tey ba sëriñ Basiru ba ki démb la génn jamono kenn ku ne ba nga ñëwee fa la ma fekk man bu ne laa waaye bariwum la may fàtte ndax ànd naa ak sa baay ak maamu jimbi dëkk maamu jimbi mbokkam sëñ Saliou Mbaye mii la baayam taay bi si yëpp jamono woon mu ngoon ka sëñ ma segg ca Bamba xànd na maa moom wattu ji ci tuuja golo ba tàyyi xànd sa waajur yow ak Basiru Cissé ak maamu jimbi fa la ma fekk moom waaye sa baay bi mu joxee sa maam bi mu joxee sama baay Yuusufa daf ko ne laaji sama mu dund tabarke rek laa bëgg sëñ Basiru bi mu joxee sëñ Basiru sëñ Samata bi mu joxee sëñ Basiru sëñ Yuusufa daf ko ne laaji mën a dara lu ma am mu dem yow laa ko jox na dund sëñ Yuusufa ko danaa la ko téye ba mu di yow Alaaji Keeba bay sàbb ku mu lu ma am mu dem dégg nga mooy neeyu aji maanaam sa mbokk bopp ca ngi doomi seen Cheikh Jëbu moom it indi Alaaji Keeba am na lu mu ne ci Alaaji Keeba sa mu ne ko jox naa la Keeba mii lépp lu nekk ci moom dama bëgg a di ko sëñ soo ko bàyyee ma ko daa toog ba mu wutal lu yàgg Alaaji Keeba yi dem na Màkka barke ba ñëw na foofu mooy jëkk jëfam ci jëflante rab moom sëñ Yuusufa moo ci mën ko yàlla bind ndax nee na man bi may xàmmee ne lii nit la lii jinne la am naa juróom fukki at waaye xàmmee woon jinne ak nit ci biir loolu nag dafa tax rakkam ji baax ji Cheikh Mouhamadul Basir bi nga xamee ne gis nañu àll bu yaatu bii te xam ne sëñ bi mu génnee jamono fekk am na néeg ci ndaama di waangante ndaama këy ba soxna ak daar wanaar ñu bëgg ko lool waaye sëñ Aliou soxna booba di rakk si Ibra moom day jàngale te kuy jàngale ci duura soxlul kuy tabal ku yëngu-yëngu mu xam naa loolu muy ca xol ba ak yu mel noonu te sëñ Bassirou moom yàlla da ko dimbale ba fu mu ne mbooloo ne fa ku yàlla da ko yar dimbale ko boppam mu bëri njëriñ te ñor lool tamat ci biir loolu nag ci lañ ko sàkkal àll boobu muy Touba Saloum ñoom baay maam daam soxna ñoo ko dàgg ak ñooñu sàkkal ko gis nañ fi àll bi yaatu boo xam ne waaye àll ba rab lekk la ndax nee na kilifa gu fi ñëw rek su moom dogal na jëflante nga ram ba mu yàqal la loolu nag ci la sëñ Bassirou sanc foofa nag bi mu ko sancee sëriñ bi nee na bi amee ab diir nee na woolu na ko sëriñ bi damaa bëggoon nga ñëw ndax ngaari kàppaay de am na lu ñu jëflante maam moom waaw du jël may tudd foofu ba mu jotee sëriñ bi fa mu dajeeg sëriñ bi la ko ca dal am na duñ ca lu ma ca xam man bi loolu amee nag ci la sëriñ yu sa dem nag Touba Saloum nekk fa di jëflante moom di jàppale sëriñ Bassirou ndax neen mbokk dañ koy solle sëriñ Bassirou moom dugg de waaye nit la koo xam ne lépp lu waaye dugg soxla nga ci ndimbal ndax sëriñ Touba kat bi muy teg Touba soxla na Cheikh Ibra bi muy oto di soxla na Cheikh Ibra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moo tey di soxna Babacar soxna Ousmane soxna lii soxna am sax kon loolu tax ku mën a doo loo mën a sóobu rek bëgg nga mbokk dimbali ci sax rawatina mbokk mu leer moo xam ne li nga bëgg sëriñ mi nee na ba mu fa nekkee ab diir bi benn ngoon mu xoolu sëriñ bi mu ñëw mu ne ko suñu borom dimbali nañu la nga doon bëgg lépp sotti na waaye sëñ Bassirou sa xiir gu réy ga ak ni mu bëggee kilifa li mu bëgg yeewee sëñ bi dajeegul ci moom mu ne ko muñal ma tuuti sëñ mu ñëw ba ëllëg seegoon mu waat ko bi mu ñëwee sëñ bi waxal ko lii ci si biir nag bi mu ñu indiwaale li war a xewee sëñ bi waaye ba tey nawoo ko sëñ bi dafa xiir bi ñëwee wax ak sëriñ bi na ko sëñ bi daal man xamal li ma bëggoon dëgg te mën ma la ko wax nga dëkk man may jaagu ci yàlla sëñ sa nag daal di ree na ko damaa war a liggéey yàlla moo tax bu ne du boote mag du boote yu bëri
dama bëgg rek xam naa sa xol bi dama laa bëgg ma ñaanal la nga ñaanal ma delluwaat ca tool yi nii la ñaanalante ma jël addiyee jox ko Cheikh Adias moom lu mu suu moom mu sëñ bi rek la du kër maa ngi lettre yu bëri yoo xam ne kenn ku ne waxuma la kër dëkk waaye sooy sàkk koo indi ca kër ga sax da nga ko wane ko kii ak kii laa taamu ku ci gën a baax mu ne la li kii a baax nee na moom war na kër wala war na dëkk sa maam nee na war na kër wala dëkk jarul ko ñëw banaan la fii la dée danaa la boo dee barab sàngam fa diix mel nii mel naa foofa la garab ba mel naa nga ñëw rek la ci kër ga dee te wax la ko moom ku yàlla dimbali woon ci loolu la da ko nàmmoon bi mu yóbbu rajo la ñu wax Ba Moussa te ñuy seet penc mi Aliou Niang nee na dafa woo mbokki pàcc bi yëpp daal di ñëw biñ ñëwee nag comme ñoom ay mag lañ te li ëpp bëri ay nijaayam te néegu ndey seem la ñoxate lañ nee na ñuy kayal nag ba naa ñu bëgg a tàng fu ne ñu ne fii la fu ne ñu ne fii sëñ bi toog rek bool loxo yi la toog taal bi yaa ngi li mu ne ñu ngi yëkkati rek bay moo sekk jagi ñëpp nga yëkkati ay ba moo sekk ñu ngi yëkkati xasaay rek ne ñu toog yàgg xam ngeen góor ci ñaay si yu sa ku ne Ablaye sëñ Ablaye ñoxate ko sekk mu ne ko garab gaa ngi nii rek nag fekk na sama baay la booba tàng na daal ne ko Baye Ablaye na ko sekk mu ne ko garab googu buñ ko seetee dafa am pax ci biir dafa rafet pax dafa ci biir penc maa ngi nii teen baa ngi nii mu jeex ñii laa waxal kaa penc maa ngi nii teen baa ngi nii Baye Ablaye mu ne ko sekk mu ne ko fekk bi daal gaar saa dëkk bi la ci des sa Baye ko la ci des xaw ma ci daal man noonu la doon jëflante tudd la ci ñaar ñi rek dafay dee ndax ñaari jëmm yooyu ku leen tudd ne bañ jëlee xepp jël nga sémmi ñëw jël leen gor rek doy na Cheikh moom dossier sekk alaja la joxate doy na ñeent des moom dañ ko jege boobu ku mel ni sëñ Yacine ku mel ne rajo ku mel ni keneen ñooy moom muy moom dañ ko jege boobu foofu daal ba tey jëf yooyu noonu la ko defee sekkaale sekkaale jërëjëf xam naa masha Allah waxtaan wi de yéeme na lool waaye ku man ni sunu wayjur woowu sunu maam ji Serigne Younous Seck di doomu Cheikh Seydina Alioune Seck ku ne xam na ne taxawu na yoonu Seydina Alioune Seck ndax bi fi Seydina Alioune Seck jógee Cheikh Mahamadou Lamine moo fi nekkoon incha allah bi Cheikh Mahamadou Lamine jógee Cheikh Abdoulahi moom it incha allah bi sëñ Abdou Jama toog bi jógee nag la sunu wayjur woowu sunu maam jooju di Serigne Younous Seck toog ci kër Seydina Alioune Seck incha allah waaye mel na ni Serigne Younous Seck sanc na dëkk yu bari gas nay teen yu bari dëkk yooyu bokk na ci daarul bustaan incha allah mooy mbéy googu waaw di mbéy ndaxaar daarul minam ngay ci côté Kaffrine dëgg la waaw ak Kofalaahi gi xam ne comme say wax léegi rek yaa ngi ne fu mu mës a nekk day gàmm incha allah dañ leen ne gàmm googu boo demee Kofa sax ba tey nii ni ko Serigne Younous daan defee noonu lañ koy defee incha allah ok léegi wax nga ci biir wax way juróom bu tedd woowu di soxna Fatimatu ndax déglu nañ ci wax nit ñi nee nañ soxna Fatima jëmm ju mokkalaan alquran dafa mokkalaan alquran ba daraan di rooti di wëggi dara sax yenu ko di incha allah waaw kon jëmm jooju mel na ni du jur cuuni déedéet waaw kon ñi nuyu bu baax ki nekkoon ci caméra bi di Serigne Saliou di doonoon waa Akasa TV ñëwoon ci Cheikh Mahamadou Moustapha di doon waxtaanee sunu wayjur woowu di Serigne Younous Seck ci bisam bii di waaj a ñëw di màggalu Mbéye Ndaxaar xam naa waxtu bi gàtt na lool sax waaye wax dëgg yàlla amoon nañ yéene mu gën a kii di waaye gannaaw ñu jëm ko kii foofu rek waaj ba màggal ga incha allah léegi ñu mottale ko fa incha allah rabbi sëriñ Mamadou Moustapha ñu lay laaj sa kàddu bu mujj ci waxtaan yi kàddu bu mujj gi rek mooy di sant suñu borom di sant bu baax Serigne Touba di sant Cheikh Ahmadou Mountakha waaye sant ak Serigne Mountakha yi mooy sant lépp képp koo xam ne ab jullit nga ndax man damay Cheikh Mountakha soo ko dee ñaanal boo ko joxee di dangay wax ne maa ngi koo jox ngir li ma yaakaar ne tey islam bi mooy kilifa gi ndax ñëpp nangul nañ ko mu boole tasaare ko ci mboolem jullit man noonu lay ñaanee gannaaw bu nu ko santee nag sant Cheikh Abdou Salam mi nga xam ne sunu sëriñ la waaye sunu xarit la sunu mbokk bopp la itam ngir foog cant ko teg ko ci bépp njaboot Cheikh Seydina Aliou Seck walbati ko nag di la sant yow di ko teg ci képp ku di sët waaye jël sant googu di ko jox Serigne Saliou bi nag di ko jox képp di taalib di leen ñaanal baax a baax taw féexite ak tay si yéen yàlla na defal leen ko ndax bàcc mbay di moo daan wax ne te loolu du benn yoon du ñaar yoon yaakaar Serigne Moustapha Sy dana ko seetaan wala dana ko dégg wala dana ko seetaan waaye bàcc li mu na dund ba keneen ñu ko yóbbu bar sax mooy dafa wax ne Alaaji Mor Hawa mooy sama sëriñ sama suñu ndey mu ne Moustapha doom ji soo léegi su ngeen mën a tey gis
damaa bëgg ku ci jébbalu ko sëñ si itam bu soxlaa jóg leen waaw tax na bi ma dajalee mbooloo di ko liggéey sax si naa teg ko ci loolu seen xaw si itam lu ci mos a dajalee Moustapha laa koy dénk boobu mooy kees gi loolu laa doon fàttali ko dénkaane bàcc wala am na fetal ndax adduna moom loolu dafa am solo mooy yëg naa ñëw ngeen seen kër di Akassa TV ñu ngi koy ñaanal saa borom barkeel ko ñu ngi koy ñaanal sunu borom dimbaleel leen boppam fépp foo xam ne média dana fa àgg yàlla na fa bii àgg te mbir mu xeebu mooy jëm ca kaw ala kulli am naa ci yaakaar bu baax xanaa li may wax rek lu ngeen man ci yar ak teggin ngeen dolli ko ci ndax doomu aadama te lépp loo xam ne da ko wax mu di njumte même sama wax ji su lu ciy njumte sax loo xam ne su ko nit déggee mu am lu mu waral na ngeen ko dindi ndax lu jub rek lañ ci bëgg ak lu yóbbu ca kanam ak lu baax rek lañ bëgg moo tax lu dafay dimbali média lépp lu xay njumte la ci rek seen ko dégloo ba xool ko loolu su ma la dañ ne dañ ndax sëriñ Bassirou kat dafa wax ne sa xam-xam dadul da yar ak teegi xiin xiwam dañ ne foo dëkk ak foo di gan mu ne balaa góor a xam barke boo xam njëriñ xamal nañ ko day jiitu te mënta dañ ne moom barke dal daal di daf koo jafe fulla ak xorma moo tax palaasam jafe ne moom barke dal daal di daf koo jafe de fulla ak xorma moo tax palaasam jafe comme suñ maam yi ak suñ bàyyi nag ñoo téer ngor ak lewet ak gore ak jéem a gorloo nit ñi ba ma xam si fii nañ jéem ko wéy yàlla ngeen bokk ji ko wéy de sëriñ Saliou jërëjëf bég naa lool sekkaar yi mbay yàlla bi bég naa lool xam naa man dafa sëñ Mountakha mi nga xam ne suñu woon dafa dogal ma bëgg ko sama bopp dama wàll benn jikko sama wax du yaw yoon waaw dama kiir waaye xanaa li sëñ Mountakha wax ci maa tey wax naa ko jeex na wasalaam